أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki jullit yi bokki ànd ak ñun ci sunu émission bi di fàttali bis bi del seeti nañ ànd ak yéen di sant yàlla tabaraka wa taala di leen jéggulu ñaari fan yi gisu leen ñu ndax doomu aadama moo tëddee noonu wér gi yaram moom léegi-léeg am lu ko ci dab di ñaanal sunu mbokk yi nga xam ne ñoom lañu àndal jamono ju ne di sunu techniciens yi di maam Cheikh Diop di leen ñaanal yàlla wér waaye di ñaanal Alaaji Cissé di leen ñaanal daa iman li leen wax yàlla yokk leen ba ñu yëg ko defal leen ko ak képp koo xam ne yaa ngi yëngatu ci lislaam di sant bu baax di ziyaara bu baax ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun bi ñu commencé ci koor gi ba léegi di ànd ak ñun di teewlu waxtaan yi fa tabaarakallaahu te jiital ci sunu waajur yi ñëpp rek ñi fii ci Côte d'Ivoire ak ñi ci Sénégal ñëpp ñu ngi leen di ziyaara waaye di xaasal nuyoo nag sunu waajur sunu imam alxaaji Habib Racine Kane ak aima yëpp yi nekk ci Côte d'Ivoire te buñ ko tuddee mu mën a yóbbaale ñëpp di ziyaara sunu waajur El Hadji Mohamed Ndiaye Oustaz Jamil Sall tabaarakallaa borom xam-xam yooyu yëpp ñu ngi leen di ziyaara bu baax di leen tatagal di leen ndokkeel ci weer wi nga xam ne nekkoon nañ ci ba ñu ngi ci fan yu mujj yi lépp luñ ci góorgóorlu rek yàlla na ko yàlla nangu te ful ko di xaasal nuyoo sunu sëriñ Cheikhouna Mbacké di ko ñaanal yàlla di sàkku ñaanam fu ñu toll waaye di ziyaara képp koo xam ne yaa ngi ànd ak ñun ci tabaarakallaa fàttali bés bi muy góor muy jigéen ñëpp ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay tabaarakallaa di am mbégte mu baax a baax a baax di am mbégte bu baax a baax ci ànd bi ñu àndoon ak ñun ci fàttali bés bi mu mel ni ñu ngi woon di fàttali wante ci koor ci weeru koor ren ñu tànnoon particulièrement alquran ndax lu tax yàlla moo ne alquran ji nga xam ne sama njub ci la nekk alquran ji nga xam ne moo leeral lan mooy njub alquran ji nga xam ne ku bëgg a jub force nga teg tay tànk ci njàngaleem dëgg-dëgg alquran ji maa ngi ko wàccee ci weeru koor moo tax mu ne chahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda wal furqaan neen weeru koor wi man yàlla ci lañu wàccee alquran kay weeru koor it ci la yàlla wàccee tawraat ak injil fa tabaarakallaahu mu nekk weeru mag ndax yàlla li mu wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam koor commencé wul ci moom daf ko ne kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum laalakum tattaquun farataal nañ ci yéen koor niñ ko farataale ci ñi leen jiitu lan moo nekk natiija bi mooy ngir ngeen am taqwallah ndeke kon sa relation ak yàlla pour mu dëgër sa relation ak yàlla pour mu nekk relation jaam ak ki ko bindi ci dëgg-dëgg forcé taqwallah pour nga ragal yàlla nag yàlla ne maa ngi leen indil weer wii ngir su ngeen ci génnee la ngeen cay amee diplôme ba ngeen di wane na nekk ragal yàlla moo tax mu ne ragal yàlla boobu fan ngeen ko lan mooy ragal yàlla alxuraan ji moo leen koy jàngal alxuraan ji wàcce naa ko ci kon dafa mel ni weeru koor bi mu ñëwee mooy remède bi mooy garab gi
mais mode d'emploi bi mooy alxuraan. naka lañ koy jëfandikoo, naka la ñuy fexe ba jub, naka la ñuy fexe ba ragal yàlla, alxuraan moo koy jàngale. moo tax foo jàng ci alxuraan rek dégg mu ne ittaqullah wa qulu qawlan shadida. ndeke ragal yàlla day ànd ak kuffu lisaan, day ànd ak téye nag sa làmmiñ anil uyubi naas, ci jëm ci sikk si doomu aadama te jéem a lijjanti yow say sikk si bopp. ragal yàlla day ànd ak silatu rahim, jokk bokk. ragal yàlla ku ragal yàlla day nangoo jokk bokk ndax santaane borom bi la tabaaraka wa taala. te ki ragal yàlla day jëfandikoo santaane borom bi bàyyi ay tere. jokk bokk li ci yàlla dële ci làmmiñu Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam ba yonent bi wax ne yàlla de daan na yebal Jibril mu ñëw di ma dénk ak bokk ba ma yaakaar ne su ma génnee àdduna bokk day am xàq ci sama héritage, day am xàq, day am droit, day am wàll ci sama ndono lu ma fi bàyyi. bokk wala dëkkandoor, bokkum dëkkandoor ak bokkum deret, ñaari bokk yépp yàlla daf ñu ko sàmploo. bokkum deret nag rawatina, ndax dinaa di wax ne bala neexee nga tànn say xarit, bala neexee nga tànn say àndandoo, bala neexee nga tànn sa soxna, bala neexee nga tànn say dëkkandoor, waaye ñi ngay bokkal moom tànnub yàlla la, te yàlla lu mu tànn noonu la. moo tax boo jógee ko ci weeru koor la nga cay màngee war nga am ragal yàlla goo xam ne dootoo xeeb sa bokk, dootoo xeeb say bokk. nit ku baax du xeeb ay bokkam. di nga fonk say mbokk ngir ne yàlla moo ne as-silatu rahim, li ci yàlla dile bañ ne ko bàyyi yàlla nee na damay xar benn tur ci sama tur yi tuddee ko ak bokk, te mooy ar-rahmanu rahim tabaraka wa taala. yàlla nañu yàlla dimbali ba ñu mën a jokk suñu bokk. qaati'u rahim la ci yàlla wax. bokk ba mu ko naree wàccee bokk jooy, comme ni ko borom xam-xam yi jàngalee, mu ne ko lu waral, mu ne ñu ngi ma jëmee dañ may dagg, te man loolu laa gën a bañ. yàlla ne ko ma jox la garantie, ku la jokk ma jokk ko, ku la dagg ma dagg ko, wala yaasu bi la yàlla nañ ci yàlla musal. kon ñun ñu génn ci weeru koor, segam liñ doon def yàlla nangul nañ ko ba ñu am taqwallah, lii war na bokk suñu comportement. war na bokk suñu comportement ñuy wax lu baax te noppi ci safaan. tey nag wax moom dëgg-dëgg yàlla bokk na ci suñu problème yi gën a garaaw. tey wax bokk na ci. wax loo xam tey dëgg te rafetul sax jar nay moytu, waxuma la wax loo xam ne ay sosi kese lay doon. ndax yonent bi alayhi salaam ba muy jàngale jëw daf ne zikra aqaaka mimma fii, daf ne li nga tudd ci sa mbokk mi bu fekkee mu ngi ci moom waaye bëggul ko ko tudd, loolu mooy jëw. bu nekkul ci moom nag loolu xaste la. tey nag fi mu ne nii ndax seytaane daf ñu ubbil ay bunt, ñu tuddee ko réseaux sociaux, ñu ci bàyyiloo xel suñu bopp, di ci bàyyiloo xel ñépp, di ci bàyyiloo xel ñépp. ndax liggéey ba weer koor passé nga dellu ci mauvaise habitude ya nga amoon, dafa mel ni kon weeru koor yi dafay jaar jàll rek, waaye yow jàngoo ci dara. yàlla nañu ci yàlla defal tawfiix ba bu ñu jógee ko ci weeru koor yi jikko ci suñu borom bëgg ci ñun mu nekk ci ñun, yàlla nañu ko yàlla defal. beneen bi mooy ci weeru koor yi jàng nañ ci lan infaqu ma lillah, dépenser sunu alal ngir yàlla. wax nañ ko fii, foo dem ci jàkk yi surtout sénégalais yi ma gën a xam, waaye fu ne ñu ngi joxe seen alal ngir yàlla rekk. waaye habitude boobu yàlla na ko yàlla desal fi ñun, ndax loolu la yàlla bëgg ci ñun, dimbalante. bi ci des mooy jàng alquran. alquran du loo xam ne dañ ko war a jël teg ko ci suñu bibliothèque yi di ko décorer, wala bu ngénte amul, dëj amul, dara cérémonie amul duñ jàng alquran dañu war a taxoog moom di ko jàng, di ko nafar, jëm ci xam. alxuraan lu ñu war a xam la, lu ñu mën a xam la. kon nag kenn ku ne na ci jéem a xam relation bi ñu am ak alxuraan ci jamono koor gii, di ko jàng ci guddi yi ak bëccëg yi rek. waaye nañ fexe ba weeru koor yi passé ñu continuer ko, ndax suñu njëriñ la. alxuraan moo xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam nee na boo jàngee benn xaraf, tabaaraka wa taala bindal la fukki yiw. benn xaraf amul ci lenn, amul fenn. yàlla yëgatil la fukki daraja, sippil la fukki ñaawteef, amul fenn, amul ci lenn, ci alxuraan rek la am.
yonent bi ne waxuma ne alif laam miim xaraf waaye dama ne alif xaraf la laam xaraf miim xaraf kon boo ne alif laam miim li nga am ci tiyaabo yàlla rek xam nu mu toll te yàlla wallaahu yudaa'ifu liman yashaa yàlla lu ko neex lay fulee allahuma nag boo joxee xaq xorma alquran yi ci war jàpp lu sell jullu penk toogaay kuy julli yëkkati téere yàlla bi xam ne wax yoxu yàlla ngay wax nga am teewlu di ko jàng yiw ya ci nekk bari na lool yàlla nañu yàlla dimbale ba kenn bañ ñu ko xañ ba lenn bañ ñu ko xañ ci weeru koor yi ci loolu lañ nekkoon waaye en dehors de koor gi tamit nañ góorgóorlu bu baax a baax nekk ci mu mel nii fàttaliwante war nga ndax li ñu ak yi ñu am ci koor gi te muy taqwallah ñu fexe ba xam naka lañ koy sàmmi encore ñu dellu siwaat bokk na ci liñ koy sàmmee yonent bi daf ne alayhi salaatu wasalaam man kaana yuminu billahi wa yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut bokk yi borom xam-xam yi nee nañ man samata najaa ku noppi rek da nga mucc bokk yi borom xam-xam yi nee nañ néew na koo xam ne di nga jaxasoog nit ñi nga mucc ci xiilin wa xaala nee nañ man nee na kon ndekete wéet taqoog sa yàlla léegi-léeg di wéet maanaam di beru waxuñu nga daw nit ñi waaye nga beru yi xew tey ci àdduna nga beru ko tey farata la nga beru ko ci réseaux sociaux yi lu amul farata bu ca dugg bu ca wax waaye kenn defar benn vidéo wala benn audio di ci dal ku ko neex yow nga koy dimbale te alxuraan noona wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan koo xam ne dafa am ak nit na ngeen dimbale alxuraan ne dee leen dimbalante ci mbaax ak ragal yàlla lépp lu baax yonent bi wax na ko afsu salaam lépp lu baax yiw siiwal leen ko yaatal leen ko waaye rek waaye bu leen dimbalante ci ak nooneel ak mañante ak lu naqari yàlla nit nag toog am na problème ak maam Cheikh Diop defar vidéo yónnee ko ngay partagé est-ce que gis nga lii bakkaar ba mu ci am du joteeg dara ak yow bañ ciy am kon loolu jaru ko kon nañu góorgóorlu bu baax ba jéem a sàmm ak yi ñu am ci koor gi maanaam yiw yi ñu am ci koor gi ñu jéem koy sàmm ndax kat xëy góorgóorlu gasam pax ba mu xóot nga gontaat suul ko du tax a bari pax kon yiw yàlla na koy jox yàlla nañu ko yàlla jox ñu ngi ziyaare ñëpp di balu àq ñëpp di ñaanal ñëpp lépp luñ ci góorgóorlu ci koor gi mooy joxe muy naafila muy koor muy dox bokk ak lu mu mën a doon yàlla na ko yàlla nangu te ful ko ci darajaay yonent bi parce que shahru ramadan al mubarak mu mel ni dañuy dem seeti sunu bokk yi te ñëwaat insha allahu rabbi insha allah alhamdulillah xanaa kon sant yàlla rek di tontu benn laaj te mu jëm ci zakatul fitri dafa nekk lu am solo ci weeru koor ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne koor ak képp kenn ci yéen dañ ko aj diggante asamaawu dunya ak suuf maanaam asamaan bu njëkk ak suuf koor ga nag du yegg fekk génneewu zakatul fitri te mooy muudam koor mu nekk farata képp waajur képp kilifa képp kuy dund bépp julit war nga ko génne moo xam mag moo xam ndaw yow père de famille bi ñi nga yore seen dund yëpp yaa leen ko war a génneel allahuma sa doom yu mag yi nga xam ne màgg nañ nga xam ne ñu ngi liggéey amal seen bopp ñoom it mën nañ ko dindeel seen bopp man ñoom it parce que majeur nañ mën nañ ko génneel seen bopp waaye ñu nekk sa suuf sa soxnaat ba ci mbindaan ba ci kër ga c'est comme julit la dañ ko war a génneel xale bi lu mu tuuti donte kon tey jii la judd ñu ne suba la julli gi xale boobu dañ ko war a génneel mu dem koor borom xam-xam yi nag ci njàngale mi yonent bi alayhi salaatu wasalaam natt nañ ne boo ko doon génnee tey yaa ngi koy génnee ci li nga war a ci li ñuy dundee ci lépp ci li ñuy dundee nag ceeb la xayma nañ ba ne
ma ngay toll ci 2 kilo ak 50 grammes boo ko xaymoon tey ci xaalis mu ngi toll ci 1000 francs waaw ndax ceeb bi ñu gën di lekk li ci ëpp yaakaar naa 400 lay jar te loolu boo ko calculer dafa lay jox 1000 francs CFA moo tax nag borom xam-xam yi li ëpp ci li ñu wax dëppoo te tabaarkalla ñëpp rafetlu ko mooy li gën soo ko mënee génnee nga génnee ko ci xaalis ndax boo ko génnoon lépp ci ceeb jox nit 50 kilos ceeb masalan ko am njaboot moo tax ma boo ko génnee dana bëri 50 kilos ceeb bopp bu ne 2 kilos nga jox ko nit pour mu participer ci feet gi moom dana obligé jaay genn wàll pour am xaalis bi mu defee ndugg kon nag li gën pour gën ko noppal gën lay noppal yow nga jox ko ci xaalis mu dem seet la ko neex la mu bëgg mu jënd feete ndax l'objectif hadaf bi liñ ci jublu mooy ñëpp participer ci feet moo tax ñiñ koy jox mooy ñi nga xam ne dañoo nekk li ñuy wax al fuqara ñi nga xam ne ki nga xam ne faqiir nag mooy ki nga xam ne boo ko gisee mbubb ma dana set jëmm ji dana set waaye nag poche dara nekku ci daanaka maanaam amul lu doy kooku ci lañ war waaye duñ ko jox koo xam ne dafa tàllal loxoom ci mbedd mi di yelwaan ndax ko boo ko joxee mu am boo ko jox du mu am te it li ci ëpp boo leen joxee dañ koy dem di ko jaay waaye ñu ngi koy jox daal mooy ñi nga xam ne soxla nañ ko nekk ci seen kër yi mënuñu dem laaji te soxla nañ ko moo tax borom xam-xam yi li ci gën ëpp dañuy dëppoo jox ko imaam yi ndax ñooy gën a xam imaam yi maandu dëgg fa yàlla ñi nga xam ne defuñ ko pour ut alal ñooy gën a xam ñi ko soxla ci koñ yi nga jox leen ko moo tax ñu koy dajale di ko jox imaam yi loolu rek a tax ñoom it ñu séddale ko jox ko ñi nga xam ne ñoo koy soxla ndax jàkk yu bari tey boo demee am na ñu ñëw di déclarer seen bopp ne bu ma fàtte ci mudam koor mi ndax ki nga xam ne yàlla natt na ko te mu nekk julit te loxoom jotul ginnaaw am na droit fëgg buntub imaam jamono june ngir wax ko soxlaam imaam nag mooy xool na mooy doxee ba soxlaam julit boobu faju ndax dafa bokk ci responsabilité imaam tabaarakallaa kon su ko defee zakatul fitri mi ngi noonu da nga koy joxe nag bala ngay dem ci juleekaay ba bésu julli bi bala ngay dem ci juleekaay ba nga koy joxe boo demee ci juleekaay bi ba ñëw te joxe woo ko soo ko joxewaatee am nga yoolu ko saraxe waaye amatoo nag yoolu ku génne zakatul fitri te wax dañ leen ci départ bi ne yonent bi nee na ku ko génneewul sa koor du yegg nag te du wàcc kon koor goo xam ne koor goo ba mu jeex yeggul wàccul xanaa kon réer na yàlla nañu ci yàlla musal kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax bu la neexoon tey ñu ne gannaaw suba la muram koor mi gannaaw suba la korite nga génnee sa muram koor bu la neexee ñu ne suba la koor gi nga génnee ko yépp ngir jël ay mesures bañ a tombe ci maanaam bañ a am fàtte ba julli ji soog koy joxe kenn du xaar ba julli ji soog koy joxe wala ngay julli ji yóbbuwaale ko joxe ko da ngay xaar da nga koy joxe bala ngay julli ji lii mooy li gën ndax boo demee di ko joxe booy demee di julli ji di ko yóbbuwaale soo gisul koo ko jox mën na nekk problème beneen problème kon daal yàlla nañu yàlla defal ñu tawfiix di ñaanal nag fa tabaarakallaahu sunu PDG Serigne Massamba Diouf ci tii ji muy def bay li yëpp di jàll ak soxnaam ndax soxna maam Anta Mbàkke sunu sëriñ di ko ziyaara bu baax di ziyaara encore une fois sunu waajur yi àndoon ak ñun ñëpp rek ñu ngi leen di ziyaara di leen ñaanal yàlla di sàkku seen ñaan bu baax di wax ñi àndoon ak ñun daan teewlu waxtaanu yëpp di leen jox dig daje fan yi ñëw incha allah ci sunu chaîne bi di Akwaba TV émission bi ñu daan bokk di ko def nga xam ne dañ ci dalal ay borom xam-xam muy majlisu zikri te muy jotaayu fàttaliwante ndax ñun jàppuñ ne mën nañu jàngal kenn dara waaye fàttaliwante nag sañ nañ ko ndax yàlla moo nañu da leen fàttaliwante ndax fàttaliwante dina jëriñ julit fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin aw kama qaal subhanahu wa taala ko defee ñu ngi leen di ñaanal yàlla di sàkku su yéen ñaan baax di ñaan nag bu tabarakallah buñ ne suba la julli gi ne kenn ku ne fexe dundal guddi googu ndax yonent bi nee na man ahya laylatal iid laa tamuutul xulub yawma tamuutul xulub nee na biñ ne suba la julli gi guddi googu ku ko dundal bis bu xol yi di dee yow sa xol du dee loolu nag lu am solo la ndax xol mooy doomu aadama
bis boobu dundal ko niñ koy dundale mooy ay rakaat sarax jàng alxuraan li jaamu yàlla rek dundal ko bu baax a baax a baax def ci lu baax wax ci lu baax dox ci bokk seeti ci borom xam-xam ila axirin loo mën rek yàlla na yàlla defal ñu dégg ak topp yàlla may ñu fekkee ay koor yu bëree bëri lépp luñ ci jaamu yàlla na ko yàlla nangu wa axiru dawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh